asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy seetaan ñëw nañ épisode numéro 3 ci filmu Ashaabul Kahfi buur bi nga xam ne mooy Daqyaanoos mi nga xam ne dafa kàccoore lool bañ li nga xam ne mooy jullit ba képp koo xam ne nekk nga jullit ñu lay woowe mashihina daf lay rey di la métital ñett ñi nga xam ne ay kàngam lañu woon nekkoon ci wetam ci pale bi daf leen a métital lool ginnaaw bi nga xamee ne yëg na ne ñoom weddi nañ li nga xam ne mooy xërëmi di gëm yàlla nekk ay mashihina mu génn leen dóor leen ku nekk juróom fukki yar ba noppi bàyyi lépp loo xam ne doon na leen ko jox ci alal ba ñoom ñu mujjee tumuranke waaye teewul nag ñoom gëm nañ yàlla daal di muñ ko rafet génn nag di tasaare li nga xam ne mooy tawxiid di wan nit ñi li nga xam ne mooy dëgg di leen génne ci li nga xam ne mooy réer foofu la ñu yemoon. bi nga xamee ne nag ñoom ñett ñëpp génn nañ ki ci njëkk nga xam ne mooy Yamlixa ak ki nga xam ne mooy Maximilianos ak ki nga xam ne mooy Galanos ñoom ñett ñëpp tasaaroo ci mbedd yi ku nekk dajale nit ñi di leen waar di leen xamal kenn sunu borom ak màggam ak yaatu gi nga xam ne yaatu na ko ci noonu soldaar yi nga xam ne buur bi moo leen yebal ngir ñu wër ñett ñooñu biñ ñëwee dajeeg ñoo xam ne ay mashihina la waaye dañ koy nëbb seen biir xol nanguñu ko wax biñ ñëwee laaj leen ñu ne ñoom gisuñu leen teewul ñoom ñu continuer di leen wër waa ji nag moom jaaxle na lool ci noonu nag waa ji daal di war fasam di wër ñi nga xam ne ñooy Yamlixa ak Maximilianos ak Galanos ngir wax leen xibaaru wër gi nga xam ne soldaar yaa ngi leen koy wër ngir jàpp leen te xam na ne bu ñu leen jàppee dañ leen sonal di leen métital ci noonu nag moo ngi daw ak xël ak yéene ngir xool ñoom fan lañ nekk ngir mën leen a xettali wax leen information bi. ñoom tamit ñooy continuer seen waaraate tiituñu benn yoon lépp ànd ak ngëm ak tasaare li nga xam ne mooy xam-xam ak tawxiid ci dëkk bi. bi mu agsee ci ñoom daal di yuuxu ne yow Yamlixa yuuxu ko ca kaw ne ko yow Yamlixa dawal gaaw nga làqatu yow ak sa ñaari àndandoor yooyu ndax buur bi nga xam ne mooy Daqyaanoos moo ngi lay wër ngir mbugal la mu ne ko man duma daw maa ngi ànd ak yàlla ndax yàlla moom rek moo mën a mbugal doomu aadama ci noonu ñoom ñett daal di génn li nga xam ne mooy dëkk bi commencé di dox ci àll bi ngir génn dëkk bi. ñoom nag mënuñoo jaar ci frontière u dëkk bi ndax dañoo tëj frontière bi ba tax na ñoo ngi jaar ci li nga xam ne mooy àll bi ci montagne yi ngir mën a rëcc li nga xam ne mooy soldaaru dëkk bi donte ragaluñ leen waaye dañuy moytu seen bopp ndax xam nañ kàccoore gi nga xam ne Daqyaanoos di buru dëkk bi kàccoore na ko ak bañ gi nga xam ne bañ na ko diina li nga xam ne mooy tawxiid ba tax na nag ñoom itamit bi ñu xamee loolu ndax nekkoon nañ ci wetam nekk ay kàngam ci dëkk bi waaye léegi imaan ak tawxiid dugg na ci seen biir xol ba tax na ñoo ngi génn dëkk bi bàyyi seenu njaboot ngir muccal seen bopp ndax bu ñu leen jàppee dañ leen lor. xibaar bi nag tasaaroon na lool ci dëkk bi ñëpp di ko waxtaanee di ñaawlu li nga xam ne Daqyaanoos moo ngi koy def di rey ni yi nga xam ne gëm nañ tawxiid képp koo xam ne gëmuloo xërëm mu rey la képp koo xam ne nekkuloo yéefar mu bàyyi la nga am jàmm waaye képp koo xam ne itam nekk nga jullit gëm li nga xam ne mooy tawxiid mu daal di lay rey. waa ji moo ngi waxtaan ak nit ñi ci biir këram waaye lépp nag dafay nëbbatu bëggul kenn dégg ko moom nag mashihina la gëm na yàlla ba tax na moo ngi waar gaay naan leen li xew ci dëkk bi ñaaw na lool jël ay xërëm samp ko ci dëkk bi képp koo xam ne yaa ngi dugg faaw nga sujjootal ko ba tax na sunu koom-koomu dëkk moo ngi wàññeeku. waaye nag waa ji nga xam ne moo waroon fasam di wër ngir xettale ñi nga xam ne ñooy ñoom Yamlixa ngir wax leen information buur bi ngir ñu muccal seen bopp moom nag biñ yégee loolu dañ koo jàpp andi ko takk ko ci kanamu fi nga xam ne mooy kaso gi prison bi dañ ko indi ba ci biir ñu takk ko ci kanamu prison bi ngir mbugal ko bi ñu ñëwee gars yi daal di ree daal di xaxataay ne ko yow waa ji ana kan nga gëm lu tax nga bàyyi suñu yàlla yi gëmuloo ko ngay gëm ay yàlla joo xam ne gisuloo ko mu ne leen man yàlla rek laa gëm yàlla mi nga xam ne moom mooy kenn ñu laaj ko ne ko léegi yàlla ji nga xam ne say maam moom lañ gëmoon ak say baay lu tax gëmuloo ko mu ne leen laa ilaha illallah amul benn mbuur bu ñu war a jaamu gañ ko war a jaamu di dëgg ñàkk jaamu nga di fenn ku dul yàlla mu ne ko dinañ la mbugal mu métti ba li nga wax ni di nga ko réccu ci noonu nag Daqyaanoos moo dajale na ay nitam ngir waxtaan ak ñoom ngir képp koo xam ne mashihina la ñu tëj la ci kaso gi doo génn léegi nag dañoo gën a yokk lim bi képp koo xam ne njort nañ ne sax mashihina nga wala nga bokkoon ci ñi leen di dimbale dañ lay tëj ci kaso gi ci noonu nag ñu dajaloo ñoom daal di waxtaan mu ne leen léegi bu leen yem sax ci di leen tëj léegi képp koo xam ne mashihina rey leen ko
ndax buñ leen bàyyee ñu dund ci dëkk bi dañuy gën a bari buñ leen may dara mu ne ko ni nga ko waxee dinaa ko defee noonu balaa maa rey dinaa laaj ku nekk ma fexe ba weddi loola yàlla ji ndax ñoom dañoo dëgër bopp waaye koo xam ne weddi nga dinaa la bàyyi waaye koo xam ne nag weddi woo dinañ la rey. ci noonu nag ñoom yam leexa ñoo ngi tëdd ci montagne bi di laqatu fas yaa ngi wër ci àll bi ñu di leen wër ngir bëgg a xam ñoom fan lañ nekk ndax buur bi problème am yëpp mooy fexe ba gis leen ba jàpp leen ndax ñoom ñooy première nit yoo xam ne ñoo fexe ba dugal tasaare li nga xam ne mooy tawhid ci biir dëkk bi. ñoom ñett nag ñoo ngi dox ci àll bi ànd ak tumuranke lool ndax yàlla ji moo ngi taw ci seen kaw waaye amuñu fenn foo xam ne fa lañ mën a dugg ngir taw bi bañ leen a laal ñoo ngi dox ci àll bi lépp nag ngir gëm gi ñu gëm yàlla ak wakkeelu ci yàlla wéeru ci moom taw baa ngi taw seen kaw amuñu benn kër wala benn néeg bu ñu mën a dugg